أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. loolu ñu ngi leen di nuyu lislaam dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ñëwaat tey ci bisu altine ñëw si xadiisi nawawi ci téere bi nga xam ne mooy al-arbauna nawawiya bu imaam nawawi tey mu nekk si juróom-ñeenteelu dars bi passé jàngoon nañ xadis bu am solo mu bokk si jawaamiul kalimi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xadis yi nga xamante ni bi baat bi dafay gàtt waaye maanaa yu yaatu lay làmb. mu nekkoon xadis bi nga xamante ni yonent mi ngi ko doon jàngal saxaaba bi ñëwoon di ko sàkku ci moom mu dénk ko mu ne ko bul di mer, waaye mer googu noonu liñ ciy déggee mooy waxu ko bul mer, ndax mer tabi'a doomu aadama maanaam yàlla daf kaa mooñaale nit, waaye lim si jublu woon mooy saa boo meree fexeel bul jëfee sa mer bi, wala li gën sax mooy nga jéggale. loolu lañ jàngoon ci xadis yi, waxoon ngëneelu li nga xamante ni mooy ci nga xamante ni bu ngannee meram dina ko am, bokk na ci dañ koy yéegal si darajaay muhsini comme ni ko alquran waxee, yàlla da koy fay wala da koy tiituroo yawmal qiyaam ci kaw boppu mbindeef yi. tey xadis bu añaamaat xadis bu bees mi ngi wax ci taxyirul munkar, mooy soppi lu bon. mu nekk ci fanweeri xadis ci téere bi ak ñeent. ki ko solo mooy abi Saïd al-Xudri ñu wax texte bi ba pare dooga firi xadis bi. an abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. jëlee nañ si abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu nee na dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne man raa minkum munkaran, ku gis ci yéen ak munkar mooy lu sib wala lu ñaaw. ñi commencé ci man raa, boroom xam-xam yi ne est-ce que raa goog noonu ku gis ci bëtam kese lay doon, wala dafa am ki nga xamante ni gis na dégg na dañ ko ciy boole, wala koo xamante ni tamit xibaar bi jot na ko wala jot na xibaar bi, malgré zahiru xadis bi ci koo xam ne gis na ko ci bëtam lay junju, waaye nag boroom xam-xam yi dañ cee dugal ne képp koo xamante tamit gis wala dégg nga ak ñaawteef mu wóor na la ñaawteef nga, kon yow dugg nga ci. kon tënkuñ ko ci gisu bët kese, ndax bu ñu ko tënkoon ci gisu bët rek boobaa dañ ciy génne ñi nga xamante ni duñ gis, boobaa dañuy wax ne kon man comme que gisuma rek sama yoon nekk, mais comme dégg nga ko te mu wóor la, boobaa da ngay dugg ci biir xadis bi. mooy man raa gi minkum ci yéen googu noonu est-ce que ñëpp la? du ñëpp, ndax dinañ ko leeral ci kanam, waaye liñ ci jublu yéen ñi nga xamante ni yéen mukallaf yi ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala xeet yi nga xamante ni mooy xeetu ummatu ijaaba. xeet yi ñaari façon lañ, ummatu daawa ak ummatul ijaaba. xeet yi nga xamante ni ñoo wuyu mooy ñi nga xamante ni mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñooy digle lu baax di tere lu bon, kon ñooñu lañ ci jublu. yéen mukallaf yi nga xamante ni bokk ngeen ci xeet woowu, kon yéen lañ ci jublu, kon du ñëpp. moo tax foofu dañuy wax ne lan mooy àttee taxyirul munkar. borom xam-xam yi wala ñëpp ci borom xam-xam yi te mooy jumhur al ulama nee nañ taxyirul munkar wala dindi lu bon
fardu kifaaya la. Fardu kifaaya bu ñu ko waxee mooy bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñëpp comme ni ko laaya bu waxee wal takum minkum ummatun yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar na am ci yéen aw xaaj wala ak mbooloo moo xamante ni dañuy digle lu baax di tere lu baax kon loolu bu ko ñenn ñi defee rek day wàcc ñeneen mais bu ko kenn deful nag ñëppay am bàkkaar. beneen bi day nekk fardu ayn mooy farata boo xamante ni farataay jëmm mooy day war personne bi wala nit ki kañ lay nekk fardu ayn ci moom bu fekkente ne fa munkar ga nekk keneen mënu kaa dindi ku dul moom rek moo am pouvoir pour dindi ko boobaa moom farata lay doon ci moom fardu ayn bu ko dindiwul day am bàkkaar. kon loolu mooy atte yi nga xamante ni mooy atte yi dindi lu bon. munkar buñ ko waxee mooy lan borom xam-xam yi ne munkar buñ ko waxee mooy lépp lu sariya tere te mooy alquran ak sunna waaye mooy lépp loo xamante ni xel mu sell wala bakkan bu sell daf koy sib. du tax ñuy wax bakkan bu sell nag am na bakkan yoo xam ne dañoo xeebat wala am na xel yoo xam ne seen xel yi daa yàqu moo tax lu sariya tere rek la plupart du waroo xel mu sell moo tax ñu ne lépp loo xamante ni sariya aaye na ko xel mu sell bañ ko rek boobaa loolu la ñu tuddee al munkar. munkar kon ku gis munkar ci mukallafi boobaa dindi ko da lay war. léegi nag munkar boobu mu am ay charte munkar li sibloo luñ sibloon charte yi mu am pour nga mën kaa dindi nag charte la. bi si njëkk mooy munkar gi foog mu wóor la ne munkar la foog mu wóor la boo si nekkee di sikk sàkka boobaa loolu mënatut a nekk munkar wala ñëw di ko sikk di ko dindi foog mu wóor ne munkar gi moom existe na moom mooy charte bu njëkk bi. beneen bi si topp mooy foog mu nekk munkar ci ki nga xamante ni moom moo koy def ndax léeg-léeg nga gis loo xamante ni munkar lay nekk ci zaatam ci jëmmam mais du nekk munkar ci nga xamante moo koy def. masalan ki nga xamante ni dafa dog weeru koor bëccëgu weeru koor munkar la mais ki dog ngir feebar wala ki dog ngir tukki est-ce que munkar la ci moom kon nekkatul munkar si moom kon munkar gi balaa ñu koy dindi foog mu nekk munkar ci ki nga xamante ni moo koy def mooy ñaareelu sart. ñetteel bi mooy foog mu nekk munkar ci ñëpp bu mu nekk munkar si ñii bañ a nekk munkar si ñee foog moo xamante ne mooy du nekk loo xamante ni mbirum ijtihaad la maanaam loo xam ne ñëpp dañ ciy dëppoo ne lii munkar la boobaa ñu doog kaa mën a dindi. masalan comme ñu lekk yàpp gëlëm am na borom xam-xam yoo xam ne dañ ne boo lekk yàpp gëlëm ba pare da ngaa war dañ jàpp am na ñu ne jarul loolu masala xilaaf yi la kon boobaa loolu kenn du ko tuddee boobu mooy troisième. beneen bi dindi munkar bi bu mu ñu yóbbee ci beneen munkar bu gën a garaaw wala bu gën a màgg. masalan nit ñaa ngi fi jaay sàngara wala ñu ngi naan sàngara mu wóor na leen boo demee tere leen munkar googu amaan na ay bakkan des boobaa kon munkar gañ doon bañ fekk nañ ci bu gën a garaaw wala bu gën a am doole boobaa kon dindi munkar gi day wàcc. kon dindi munkar gi bu mu ñu yóbbee ci munkar bu gën a am doole boobu ci sàrt yi la boobu. beneen bi munkar gi na nekk loo xamante ne lu fës la lu feeñ bu mu nekk lu ñuy làq koo xamante ne dafa nekk biir këram wala biir néegam di fa naan sàngara wala dafa def naka sunu noonu ñu amuñ droit dem di ko luñut ndax loolu alxuraan daf ko interdit tant que feeñul si société bi ba ñëpp teg seen bët boobaa kenn amatul droit dem di luñut li ñi seen kër yi loolu ñoom ak yàlla la. moo tax ñett lañ si Omar ibn Khattab ba mu nekkee xalifa moom da doon patrouille léeg-léeg si guddi yi di dox un jour mu dégg ne ab nit mi ngi def naka sa du noonu biir këram mu dem tëb ci kër gi ci peelu si biir kër gi waa ji ne ko yow de man bu fekkee def naa benn erreur yow def nga ñetti erreur Omar ne ko yan erreur la mu ne ko bu si njëkk da ngaa tëb sama buntu kër gi te yàlla nee na waxtu duyu tamit abwaabihaa yàlla nee na bu ngeen di dugg ci kër dee leen jaar sa buntu kër yi yow kon tooñ nga ma tooñ nga te sama kaw miir bi nga jaar. beneen bi yàlla nee na wala tajassasu bu leen di yóbbu nit ñi wala bu leen di gëstu seen mbir yi nga xamante ni dañ koy nëbb wala ñoom ak yàlla kese la di tajassus loolu alxuraan daf ko tere mooy lislaam daf ko tere te yow def nga ko yaa ngi nii di ma espionné mooy espionnage dañ kaa interdit. mu ne troisième bi mu ne ko yàlla nee na laa tadxulu bi xataa tastanisu wa tusallimu ala ahliha bu leen dugg si kër jàmm tant que yëglu leen ba pare nuyoo yow ñëw nga yëgluwoo nuyoo woo
kon man su ma defee benn erreur def nga ñett Omar xam ne wax nañ ko dëgg kon nga gis ne kon ak munkar tànk fësul kenn warul dem ci biir këri jàmbur wala ci biir néegu jàmbur di ko dem di leen wujj seen awra tax loolu bokkut ci diine. loolu mooy sart yi nga xamante ni moo nekk ci munkar gi foog mu dajee ñu doog kaa mën a dindi. léegi nag ki nga xamante ni moom mooy dindi munkar tamit am na ay sart yu war si moom bi si njëkk borom xam-xam yi neen foog mu nekk ab julit ndax ñun la yàlla def ñu nekk xeet wi gën wala xayriya gi ñu jox lan moo tax ñu am ko mooy di digle lu baax di tere lu bon feeg ñu ngi koy def rek xayriya googu nekk si ñun feeg ñu ko bàyyee nag ñu yem ak ñëpp rek wala ñu gën a yées sax kon foog nga nekk ab julit. ñaareel bi foog nga nekk ku am xel mooy mu kàlla fi ñu doon wax sànq ndax ab xale bu ndaw mën naa bañ a xàmmee lan mooy munkar moo tax ñu génne ko si ndax majeur gu ràññeeku ni ki noonu foog mu am pouvoir bi kàttan bi nga xamante ni dina ko mën a dindi dañ ko leeral si kanam yooyu lañ wax ne foog mu nekk sart yoo xamante ni war naa daje si yoo xamante ni moo koy war a dindi. beneen bi tamit foog mu xam lan mooy munkar bu fekkee koo xamante ni ab jaahil la xamul lan mooy munkar lu dul munkar bu baax amul droit naan day dem di dindi ay munkar. kon loolu mooy sart yi nekk ci jëf ji bon ji ñuy dindi ak ki nga xamante ni moo ko war a dindi ku si nekk am na ay sartam. mu ne fal yu xayyirhu na ko dindi ki nga xamante ni gis na munkar boobu fal yu xayyirhu na ko soppi li mu njëkk indi nag mooy bi yedd yi na ko soppeek loxoom. kon sart bi njëkk bi ñuy sart wala maraati bi si njëkk mooy mu dindi ko ak loxoom. boobu nag ñi nga xamante ni ñoo am pouvoir ñoom ñoo koy féetoo muy président rek ñi nga xamante ni moom moo leen fal ci suufam ci président bi kon lépp loo xamante ni ay munkar la luñ sib si société bi moom mooy premier koo xamante ni mooy responsable si mu dindi ko. ni ki noonu ay ministre am ba wàcc si suuf parce que tey ministre bi nga xam ne moo yor éducation tey buñ jëloon loo xamante ni dëppoowut ak suñ culture wala suñu aada cosaan dugal ko si biir éducation bi moom mooy premier responsable pour dindi bu ko dindiwul day am bàkkaar kon nga gis na ko pouvoir am ni ki noonu bu wàccee ci imam beeg wàcc si képp koo xamante ni yor nga responsable ba sa biir kër borom kër gi moom mooy responsable pour dindi munkar gi fa nekk. bu tëbee bu fekkee am na pouvoir dindee ko loo xam ba pare tëb boobu martaba bu njëkk dem si deuxième martaba bi day am bàkkaar ndax fekk am nga pouvoir dindi ko ci martaba bu njëkk bi te mooy loxo rek boo ko fa bàyyee dem si deuxième day am bàkkaar. kon borom kër gi mooy responsabilité ay doomam ak ay soxnaam bépp munkar bu mu gis si ñoom moom mooy responsable pour dindi mbuum ne awma pouvoir ndax yow yaa leen yilif kon képp ku am pouvoir rek ba pouvoir bi di wàcc yow yaa am pouvoir dindee ko sa loxo. ñi nga xam ne nag ñoo am pouvoir doole mooy état bi ñoom ñoo si jiitu di wàcc ba kii gën a xam ne moo gën a suuf. mu ne fa in lam yastati fekkente ni nag amul pouvoir boobu noonu pouvoiru loxo dindi ko ak doole léegi nag mu doog a ñëw nag ci deuxième martaba bi deuxième étape bi mooy lan na ko dindi ak lan ak làmmiñam. fii ñu ne borom xam-xam yi ñoom lañ koy bàyyee ñoom parce que ñoom ñoo xam ñoo ëpp waayu nit ñi ñoo ëpp xam-xam ñoom ñoo si premier ñi nga xamante ni ñoo war a dindi munkar ak seeni làmmiñ. niki noonu da ciy dugg képp koo xamante ni yàlla may na la kàddu boo xamante boo ko waxee dina yegg fañ bëgg mu yegg wala dina tax munkar googu dañ boobaa nga ciy dugg. niki noonu ku am pouvoiru bind ñi nga xamante ni yàlla dana may xam-xam ñu mën a bind niki noonu dañ ciy dugg moo xam dañ koy posté si internet bi wala fu mu mënti doon boobaa tamit ñoom dañ ciy dugg niki noonu journaux yeeg yooyu yëpp ci lañ koy boole si nga xamante ni buñ gisee munkar am nañ droit di ko dindi ci seen làmmiñ. dindi ci làmmiñ nag daa am étape yooyu jaar doo da ngay ñëw bi si njëkk comme ni ñu ko alquran digalee alquran nee na ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana booy woote wala bëgg a dindi dara wala ngay daawa foog nga nekk koo xamante ni da ngay woote si xikma affaire yi lépp nekkul ay doole ak ay tëtër ndax amaan na boo ko defee noonu mu jur leneen comme niñ ko isaara sànq. kon looy njëkk a def bi si njëkk mooy nga tazkir moo si njëkk parce que léeg-léeg amaan na koo xamante ni mi ngi def munkar peut-être moom xamul ne lii lan moo siy attey diine wala xamul na sax lii munkar la
léegi yow li ngay njëkk def mooy boo ñëwee nga ne ko lii kat o yow lii xanaa xamoo ne dañ kaa tere si diine ji di nangam nang expliqué ko ba mu leer si boppam amaan na bu loolu leeree si boppam mu daal di koy bàyyi boobu mooy première chose mooy nga tazkiya ko waar ko fàttaliku ko lan mooy attee li nga xamante ni moom lay def ndax ñu bari ñu ngi def loo xamante ni munkar la taxamuñ ko peut-être boo paree nga jàll ci inzaar maanaam taxwif ko nga ragal loo ko masiram mooy bu ko bàyyiwul fa nga xamante ni amaan na munkar gi yóbbu wala bu demee dajeeg borom bi subhanahu wa taala amaan na yàlla xisaab ko si loolu amaan na boo ko ragaloolee ne ko lii kat bis boo ko bàyyiwul ba dee yàlla dina si mbugal mun naa am bu déggee baatu mbugal mun naa am yàlla dimbala ko mu daal di ci génn kon noonu lañ koy saafara mu ne lan fa in lam yastati nag fekkee nag amoo pouvoiru dindi ko sa loxo amoo pouvoir dindi ko sa làmmeñ am na beneen martaba bu mujj ñaar yooyu nag martaba sa loxo sa làmmeñ yooyu foog nga am pouvoir bi boo ko amul nag boobaa nag ci ngay doog a demee ci troisième position bi te ñaar yooyu mooy doon fard comme ni ñu ko expliqué fardu kifaaya la tant que am na jamaa bu koy def wala mbooloo mu koy def mais bu fekkente ne fa nga nekk yow rek yaa ko fa mën a dindi yaa am pouvoir bi boobaa yow boobaa fardu ayn day nekk ci yow boo ko dindiwul rek boobaa da ngay am bàkkaar troisième martaba bi mooy fa in lam yastati boo ko mënul nag fa bi qalbihi bu ko mënul rek na ko bañ ak ci na ko dindee xolam mooy mu bañ ko ci xolam noo koy bañee sa xol nga naqaroo ko sa xol ba nga am fexeet ba ñuy def munkar googu noonu doo am ak ñoom benn relation foo leen gis wan leen na man li ngeen di def nii naqari na waaye mënoo ne da ngaa bañ munkar ba pare fuñ la fekk yaa ngi toog ñuy def munkar yow boobaa yow yaa ngi leen tas ji maanaam yaa ngi leen ñemeloo suñuy def kon day jar nga mere leen jar nga gàddaay leen bañ xam ne yow mii kat lii nii neexu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nag loolu wa zalika loolu adaful iman mooy li gën a néew wala mooy li gën a suufe ci liman comme ni ñu ko doon expliqué fan yi passé iman ay darajaat la bi si gën a kawe mooy laa ilaha illallah bi si gën a suufe iman su adal si la bokk waaye tamit nga gis lu bon dindee ko sa xol wala bañ ko sa xol ci la bokk mooy martaba bi gën a faible ci iman kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi lay saxal ne kon yow dese nga gëm yàlla malgré suufee na wala malgré faible na mais dese nga gëm yàlla comme yaa ngi bañ lu bon rek soxal kon nga gis ne bañ lu bon lu am importance la si jullit bi teeg mi ngi koy def rek xolam bi ak gëm yàlla des na si kon loolu dañ ciy bàyyi xel waaye nag day fekk martaba yi passé yëpp nag day fekk doo ko mën waaye doo ñëw rek gis lu bon rek nga ne bañ naa ko sama xol tam yow nga am possibilité mën kaa dindee sa loxo wala sa làmmi bàyyi fi martaba yooyu yëpp ñëw bi si suuf boobaa da ngay am bàkkaar benn martaba war kaa tëb fekk man nga ko da ngay ñàkk man bii ñëw si bii ñàkk man bii doog a ñëw si bi gën a suufe kon loolu mooy xadis bi taxyirul munkar nag bàyyi ko wala ñàkk kaa def danger bu garaaw la am ndax feeg ñu ngi bàyyi taxyirul munkar wala di changer lu bon di ko soppi day may ñi nga xam ne ñoo koy def jàpp ne ñoom liñ nekk si dëgg la nekk bu boobaa nag dëgg di fen di dëgg affaire bu boobaa day juut te booy xool sax ñun fa lañ yegg léegi tey ñi nga xamante ni ñooy def naka solul ñoom ñooy star ñoom lañu tuddee star ñooy fees si télé yi fooy dem ñoom la ñuy gën a respecté si ñi nga xamante ni ñoo nekk si dëgg kon nga gis ne kon taxyiru munkar gi wala changer lu bon gi moo faible kon foog ñu koy dindi loolu bu faible rek dañuy yóbbu ci yàlla dàq ñu si yërmaane ni mu ko waxee woon lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa isa ibni maryam dalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu laa yatanahawna an munkar fa'aluhu li taxoon yàlla rëbb leen te ku yàlla rëbb mooy génne la si yërmaane mooy dañoo bàyyi woon di digle lu bon di tere lu bon bu daan nit ñi def lu bon seen yoon nekk dañuy toog rek naan garaawut moo tax yàlla daf leen rëbb mooy waa banu Israël kon nag ñun tànk ñu ngi fi nekk di bañ a tere lu bon rek boobaa yàlla daf ñuy dugal ci cadre boobu tam mooy daf ñuy rëbb comme ni mu rëbbee woon waa banu Israël kon nga gis ne bàyyi tere lu bon lu danger la beneen bi dafay tax day waral xalkande buñ toogee rek di seetaan baax na yàlla baax na rek ñoom seen bopp la ñoom dañuy alakaale comme ni ko yonent bi waxee woon si xadis bi ñoo xam ne xadis bi nga xamante ni
aw xeet la dañoo dem ci benn dañoo yéeg ci benn gaal wala benn bato bi daa am ci kaw ci suuf ñi si suuf ñoom saa bu ñu soxlaa ndox dañuy dem yéeg ci kaw di fa wutee ndox ba demee ba affaire yi métti ñu ne ñun tee ñoo xar gaal gi suuf nii rek di tànk suuf ndax moo ñu gën a jege ñuy yéeg ak a dem yónni sallallahu alayhi wasallam ne bu ñu leen bàyyee seen xalaat boobu ñu def ko te mooy bënn gaal gi ndox mi dina dugg si biir gaal gi ñu suux xalaku alakaale ñi nga xamante ni ñoo toogoon di siraat waaye buñ jàppee seen loxo nag aaye leen ñoom dinañ mucc ñu muccaale kon loolu loo si déggee feek ñi ngi seetaan ñiy def lu bon bàyyi leen rek ñoom ñi def lu bon bu ñuy xalaku duñ ñu si bàyyaale waaye saa bu ñu leen teree ñoom bu ñu muccee tamit ñun dinañ mucc kon nga gis ne di tere lu bon lu ama am solo la ci diine islam kon loolu mooy xadis bi nga xamante ni moom la ñu di woon tey te muslim moo ko solo muy taxyirul munkar soppi li nga xamante ni mooy lu bon comme ni ñu ko waxee sànq rek feek ñi ngi digle lu baax di tere lu bon rek xayriya gi ñu yàlla taggee wala bi mu ñuy jox te mooy ñi gën ci xeet boobaa day sax rek dak waaye feek ñu ngi koy bàyyi wala feek bàyyi nañ ko boobaa xayriya gi dootuñ ko amati te bu boobaa dañuy yemal ñëpp wala ñu gën a yées ñëpp ci xeet yi kon yàlla nañu yàlla may dégg topp di ñaan liñ ci wax mu jub yàlla nañu ko yàlla déggloo di ci dëng ci ñun la yàlla jégal ñu ko wa ma zalika ala allahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aballahu an asu ila ghayri shaykhina إمامهما ميزاك أحمد التجاني